probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Ndar du takku sanu Ndar leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël mais dafay def lu gaaw de bu mu am trace de. xoolal loolu moom muus bu la. muus bu la bu loon rek la. yow xam nga foofu waaw. bu am benn trace. su ñëwee soo génnee da ngay dugg fee ba ñu dem nga ñëw ñu dem. su ma jaxaaree. waxal ndànk waa yow dem nànk rek demal waa yow. dugg sa néeg ba fay ñëw ba pare dugg sa néeg. waaw sa néeg. dafa dof waay. dina cooleel dil bi yëpp dina ko yàq. léegi def la dama dafa feebar. ok da nga jég woote lépp. Papa Dërëm. Ani toll ko sax. Niankou. moom la rabi daaneel rabi. ñam xaar dafa naan. xaar. Papa Dërëm. dafa kaay leen. kan la ko daaneelati. ah. léegi. mu jox ma ndox fee. non du ndox. lan la kon. kew am na fi kew. kew yi ñu jëlee kew heure bi. waaw papa yow de mu xool leen kii bi. waaw waxu dof yi doo leen ko bàyyi. mi ngi nooy gis nga mi ngi nooy. moo ñaan xaar moo ñaan. mooy Moustapha du nii. da ngay def nànk rek. kew ñam xaar. kew. Mali dafa nekk ci situation indee tunu kew. fu ñu jëlee kew. léegi xoolal tere ko Fatiha. kew ak kii. kew lay laaj. laajul Fatiha. tere ko Fatiha ak xulu Allahu. tere ko Fatiha ak xulu Allahu day nelaw. tere ko Fatiha ak xulu Allahu. kew gi Mali kee rafa am. tere ko Fatiha ak xulu Allahu. tere ko. bismillah. jaay waaji ay bi kër. day nelaw. ay waaji sama kër gi. day nelaw. sama kër gi bi. day nelaw. xaar bàyyi leen ko nelaw. Allahu akbar ay waay ay waay li kañ Moustapha lii lan la lii kañ lay jeex Moustapha lii lan la lu ma ci xam waaw lii nattu la wala lan bu doon nattu lu mu doon yéen lii ngeen doon daj Cees
ah lu ko raw. allahumma lu ko raw. ay waay ñun dañ daan xëy di yendu police. ne du nekk ci ay problème ngeen fi nekk. yow ki ma merte yow ki ma merte. yéen wóor bu leen ko juróom du ngeen fi tax a di wax ay yenn police ay ñaaw fay la. te nii la ñuy def ba dugal la nag. ñun bu ñu amoon yaay xamoon ne du nekk fi di tuuraanke di torox. dëgg la ñun bu suñu papa nekkoon suñu kër duñu ñëw fenn duñu ñëw seen benn kër. dëgg la bul jooy bul jooy mi ngi nelaw bu ko bës. yaa bàyyi ko. maa leen ko rek bul bës. wax yaay bàyyi bu ko fi wax xol bi day tooy mu jooy ñu jooy fi ñun ñëpp. wax yaay bàyyi bu ko fi wax. dañoo mën a yàq benn wala gi toog ma ko baax na. baax na du nelaw du nelaw la. bu yeewoo nga ne ko ñu ngi ci biir. day nelaw bu yeewoo nga ne ko ñu ngi ci biir. baax na baax na. bàyyi jàmm bul laal nan dem. Paa dafa mi ngi yëngatuwaat xam ngeen lan la. mi ngi yëngatu papa dina mi ngi yëngatu neew la wax neew waaw yow nem fu am. neew amul de. neew tëri beneen saar. tëri waatal ko Fatia kii xanaa rab yi xaj la mënul ci moom dara. Fatia ak lilaas man xanaa kii rab yi xaj la. ak xoolu allah waaw rab yi xaj la rab yi ñangu nelaw na bàyyi def ko nelaw na bu yeewoo nga ngeen di ko ci biir. ok nelaw na allahu akbar ay waay gerte gi amu fi duul say jeex na dugg gerte fis dem gerte amu fi bëggoon dara bana ko ñëpp xek gerte sama jom duul ma Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. na gaaw temps bi mi ngi dem xamoo loo fi gën di toog ñu am trace wóor waaw gars yi dernier moment mën nañ comprendre xam nga yow wéruloo ndaayaan day wax te yow dafa gën la kay fa am na fit ñoo fi ça va très bien naka mu nice moom sant yéen a ngi ci jàmm waaw yéen a ngi toog donc li ma leen di doyee lenn kese la avant tout sax ndax xam naa ne instant bi su lu ma wax du ngeen ma dégg waaw vraiment ñànk loo yëndu gis nga daa am ku may foon nag 100 000 francs la man kese yow kese yaa ko moom 100 000 francs ndeysaan yow 100 francs nga xam jàllaleel bu la neexee non ñu bokkoo wax leen nànk def leen ndànk am nga 100 000 kii am na 100 000 kii am na 100 000 loolu pour yéen la waaw beneen 100 000 francs bii ma leen di jox waaw ngeen jël taxi Dakar laay tàggoo ok tàggoo leen Dakar ok bu ngeen nee cëpp nag garage u Saloum ngeen woo ma ñëw jël si leen fa laa leen di defaralee seen passeport ok fa laa leen di daggalee visa pour ngeen mën a dem France ok ndax dige bor la te maa leen ko waxoon merci coono àddina wàcc leen ngeen nekk ci seen ñaan ñëw moo nga leen a yóbbu Gambie rek déedéet ndànk ay daf lañ léegi nag moom def leen ndànk xam nga yéen a ngi commencé ci li may wax allo waa ñëwal pare naa nañ vrai ñëwal jël si ma léegi nii pare naa denc ko ok waaw chauffeur bi woo na ma pour jël si ma Dakar laa tàggoo leen Dakar bu ngeen nee cëpp Saalum ngeen woo ma jël si leen leer na ok fooy dem ñu dem sama numéro bu ma duggee léegi dinaa leen ko bindal jox leen ko ngeen egsee ba garage Saloum ku ngeen ñaan crédit mu may leen ngeen woote xam naa ne yoroo leen téléphone
mënu téléphone bu doole woon waaw léegi bu ma duggee léegi dinaa bind numéro bi après ma jox maa ngi dem dégg ngeen voilà ñang yaa ko tuuram yow dafa mën a fen yow lan lañ wax du dëgg dóoru ma sa téléphone kii dafa mën fen moom moo wax sax demal dóor bàyyi mu seet say coow wala ñu am nañ xaalis tekki na jox naa la jox après 1000 francs say su mu duggee na fa man zone laa rek lan zone Saloum da nga nekk professionnel waaw zone parce que yàlla bu ma demee Sadia laay ñu ko seeti dem seeti Sadia ñu ko ñëw naa France xam nga xawaay bu ne booy bu wax boobu xëjëf xam nga ak jam xëjëf laay jël moom gëm nga yaata waaw ok waaw su ma ko doxee mu tëf damay lay sax damay lay xoole na leen dem tàggoo yi gaaw balaa moo xam fekk na moo koñ daa dëpp fooy fekkuñu vers angle day dem tàggoo jël suñu bagage dem tàggoo jël suñu bagage dem amul suñu toog sama baabu moo koy foo dem naka dak ñu nga ànd dem Dakar waaw bàyyi naa kër gi yow dama laa mere ñoo fi ça va tey fii ngeen teg waaw yéen def école ñu yab def bi ñu newati tey fii ngeen teg gaay yaa ngi fi jàmm lépp jàmm lépp nice kay nii moo baax nag dee leen waxtaan dégg nga waaw xool ngeen ko bàyyi ma bët ma demaale marchandise manqué ay marchandise waaw dégg nga waaw di courage. ñu xoolal la ah. waaw xoolaale leen. waaw léegi xaw ma nañu ciy xool. ah. laa ma dal. non dama tey damaa laal li mais taabal ji jëmmi taabal. ah. très bien. yow da nga war a jëndal ay konkolong. ah. aywa. saa yi nañ leen dem balaa di kalaate nañ leen dem. bés ma jox la service. toog leen foofu noonu ba dégg. bés ma wàcce. bés ma waaye. wala nga ma jënd jaan ci wax. wàcce. xaaral da nga nay la da nga. yow mosu ko waaw après naa jox. ay wàllu. dañuy teral gan dara du tàkku sanu Ndar leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.